tey nag xam naa ne dinañ wax lu bëree bëri ci li nga xam ne mooy actualité politique bi weesuwul li nga xam ne mooy meeting boo xam ne coalition bii di Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ko woote war koo amalee ca terrain ACAPES nekk fee ca Parcelles Assainies du bëree bëri nag am na ci ndaxte li ma mujj a dégg moo di ne ñoom li ñu wax moo di ne loolu day dugg rek ci benn série de manifestation boo xam ne ñoom dañ ko bëgg a amal ci biir réew mi yëpp du ma ne nag dañ leen koy reprocher parce que démocratie moo mel noonu démocratie ku ci nekk am nga droit far ci pouvoir wala nga far ci opposition de la même manière la liberté de rassemblement la liberté de manifester la liberté d'expression dafa bokk ci nga xam ne démocratie moo ko assurel bépp citoyen sénégalais te nag Sénégal dafa nekk réew moo xam dama ko wax très souvent ne ñun dañuy woowee suñu bopp ne démocratie lañ fu ñu waree ci àdduna bi ne ñun bokk nañ ci démocratie yi gën a mag en Afrique parfois sax ñu ne à travers le monde et pourtant ñun souvent dañuy nangu di profiter ci privilège yi nga xam ne démocratie moo ñu koy may mais contraintes yi ñu démocratie di teg du ñu koy nangu privilège yooyu da ciy bokk ci réewum Sénégal mii tey doone ci famille sàngam laa bokk war naa mën a nekk président de la République wala mën naa nekk ministre wala mën naa nekk député te pourtant bu fekkoon ne nekku ci démocratie nekk ci royaume wala leneen il faut nga bokk ci yenn famille wala ci benn xeet pour mën a nekk li nga xam ne mooy président de la République wala député wala sax nga am yenn responsabilité ci réew mi mais démocratie moo maye tey ku ci nekk ci sénégalais ak foo mënti bokk noo mënti sant région boo mënti jógee xeet woo mënti bokk mën nga espérer jiite Sénégal te loolu lu am solo la démocratie moo ñu ko may classe politique bi nag souvent loolu dañ ciy profité bu baax a baax mais contraintes yi nga xam ne démocratie moo leen koy teg du ñu koy nangu surtout bu fekkee ne dañoo féete ci pouvoir te contraintes yooyu da ciy bokk li nga xam ne moom mooy xew tey mooy nit ñi am droit rassembler wu fu leen neex manifester nu mu leen neexee l'essentiel mooy ñu respecter li nga xam ne moom la loi tëral ne ku bëgg a manifester il faut nga respecter charte yooyu la moo tax sax ku mel ne Abdoulaye Wade nga xam ne mën nga ko reprocher lu nekk nag sauf ne c'était un démocrate Ousmane Ngom daan na wax ne il parle en démocrate mais il agit en monarque mais loo ci mënti dégg rek mooy Abdoulaye Wade moom démocrate la démocrate boobu mu nekkoon moo tax bi mu nekkee président de la République mu def ci constitution wu Sénégal ni lii di manifestation jëratul di dem fenn di demander autorisation da nga koy rek déclarer maanaam dem yëglu wax ne da ngaa bëgg a manifester bés sàngam su ko defee autorités yi jël disposition yi nga xam ne moom la ñu war a jël ngir nga mën a def sa manifestation boobu mais seetlu bi moo di ne bu ñu nekkee ci régime mu déclaration également li leer ba leer mooy fii ci Sénégal ba léegi ci régime mu autorisation la ñu nekk. Pourquoi? Parce que bari nañu fiy dem déclarer manifestation bu ñu bëgg a def ñu xañ leen ko te teguñu ko fenn fudul ay naan risque de trouble à l'ordre public takk der yi dañuy doyul ak yooyu te soo xoolee bu ñu interdire manifestation li ñuy mobiliser ci takk der pour respecter interdiction pour ñu respecter interdiction boobu li ñuy mobiliser ci takk der pour éviter des troubles à l'ordre public bu ñu mobiliser woon asaka ja gars yi manifester en toute tranquillité ku nekk ñibbi sa kër. moo tax tey li nga xam ne moo nar a am fii ci terrain ACAPES lu jar a suivre te incha allahu rabbi dinañ ko suivre en direct ak yéen mais également li nga xam ne moo ci nar a topp muy ay manifestations yoo xam ne opposition bi rawatina waa parti bii di PASTEF ñoom ñoo ko woote ne dañ ko da bëgg a amal diggante 14 15 ak 16 mu nekk nag loo xam ne indi na lii ñu tuddee branle-bas de combat ci réew mi parce que ku nekk yaa ngi jóg di wax njaqare bi nga ciy am sax moo di ne. su fekkoon ne opposition bi ñoom ñoo appelé ne dañuy manifester ñi nga xam ne ñooy waa pouvoir ñoom it wax ne dañuy manifester waaye lépp ñu tënk ko ci respecter loi bu boobaa dinañ wax ne amul benn problème démocratie noonu lay doxee su ñii dee manifester fii ñi am nañ droit manifester fële moo boo déggee waa pouvoir bi ni ñuy waxee di nga am inquiétude te dinaa ci ñëwaat léegi mais dama bëggoon rek très rapidement ñu taxaw. ci mbir moo xam ne chaque fois ma toog fii dinaa koy fàttali parce que daf ñu concerné muy kenn ci ñun sës ci ñun rek muy Pape Ndiaye nekk fii ci Walf TV xam ngeen ne lu ëpp fukki fan ak ñett ngi nii mu nekk ci loxoy yoon ndaxte dafa am ay wax yu mu waxoon ñoom ñu jàpp ne waru ko wax boobu ba léegi nag ñu téye ko ci ba ñu ko téye li nga xam ne moom la Walfadjri njëkkoon def dans un premier temps moo di ne nañ ne woon tekk déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy ay avocats am mais également ay avocats yi Walfadjri
ñu topp mbir mi ba xam fan lay wànneen di muñ ci gëtam parce que dañoo jàppoon ne li Pape Ndiaye wax gis ñu ci dara lu jaroon sax garde à vue bi ñu ko placé en garde à vue ñu ne bon garde à vue la dañ koy laaj après mu dem ñibbi këram comme xëy na ni mu dale kii di Cheikh Hadjibou Soumaré mais ñu toog ay fan ñu ne Pape Ndiaye mandat de dépôt nañ ko yóbbu ko prison ci teg ci ndoddam nag ay chef d'inculpation yoo xam ne képp ci ñun koo xam ne dégg nga ko dina la jaaxal lool expliqué naa ko plusieurs fois vendredi passé rek ñëwoon naa ci mais boobu ba léegi également taxul ñun ñu paniqué taxul ñu yëkkati kàddu goo xam ne waruñu ko yëkkati parce que dañu jàpp rek ne tooñul te ku tooñul waroo toog prison mais nag bu ñu waxantee dëgg tekk ji mi ngi bëgg a yàgg parce que Pape Ndiaye mi ngi bëgg a yàgg fa nga xam ne fa lañ ko téye moo tax ma koy wax fii solennellement que ni à partir de cette semaine-ci incha allahu rabbi je crois que tey ci ngoon dinañ ci commencer communiquer ba mu gën a leer ñun lii suñu wàllu bopp muy ñun waa Walfadjri dinañu ci dégg ba mu mat sëkk. Cela veut dire de manière simple que ne dinañ woote wax li nga xam ne mooy suñu position par rapport ak li nga xam ne moom moo dal ci kaw Pape Ndiaye muy jàpp gi ñu ko jàpp dinañ teg également li nga xam ne mooy ay demande jëmale ko ci autorités yi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi demande bu jëm ci sitting demande bu jëm ci marche demande bu jëm ci leneen loo xam ne jar na ko ngir incha allahu rabbi ñun ñëpp dinañ taxaw woo ci ñëpp ñi nga xam ne ñooy ay soppey Walfadjri ñëpp ñi nga xam ne ay association lañ de défense des droits de l'homme ñëpp ñi nga xam ne ay association de presse lañ nekk ci réew mi ñëpp ñi nga xam ne ay avocat lañ ngir ñu taxaw ñun ñëpp ànd def benn dank ngir à partir de cette semaine-ci ñu ànd commencer ay manifestations yoo xam ne ñun xam nañ kañ lay commencer mais xam naa faaw ñu jéggalu rek ci dog-dog boobule xarala yu yees yi moo demee noonu ñu doon wax rek ci mbirum Pape Ndiaye di wax ne incha allahu rabbi tey jii ci àjjuma ji ci talaata ji di ngeen dégg li nga xam ne moom la direction Walfadjri sumb ngir ay série wu manifestation yëngu-yëngal ba ñu xam ne moom Pape Ndiaye il n'est pas seul te lépp lu ñu man dinañ ko def ngir jëlee ko foofu la mu nekk. maa ngi doon wax ci may commencer diggante opposition ak pouvoir soo xoolee sax tey Fatou li ñu tànn def ko titre mooy Yewwi un casse-tête pour Macky Sall dëgg-dëgg sooy xooli mbir yi ni mu doxee da ngay gis ne Yewwi Askan Wi ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko principalement nekk nañ ay opposants yoo xam ne dafa mel ne pouvoiru Macky Sall lott nañ pour xam nan la ñuy def ak ñoom te malheureusement loolu dafa waral da ngay gis ci seeni mbir ay erreurs yu bari di ci am li ma war a njëkk a wax rek mooy man dama jàpp ne président Macky Sall dafa mës a rêver am benn opposition boo xam ne xaw ma nu ñu ko mën a waxee ci wolof mais en tout cas opposition bu lisse lay doon opposition sans problème ça me rappelle un peu bi Ablaye Wade nekkee président de la République waa parti socialiste bi nga xam ne Ousmane Tanor Dieng moo ko jiite woon à l'époque yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana dañ doon wax ne ñoom li ñuy woote mooy opposition républicaine maanaam opposition boo xam ne da nga fay nekk di respecter li ñuy woowee ñoom l'état de droit respecter la justice la séparation des pouvoirs et cetera gis nga opposition républicaine boobu PS doon woote ak nguurug Ablaye Wade man jàpp naa ne moo faat PS ba faaw parce que ci la Ablaye Wade profito ñu bari ci ñoom ñenn ñi mën a yóbbu kaso mu yóbbu leen kaso ñeneen ñi ñu xëcc leen moom lañ tudde woon les fameux transhumants yu jóge woon PS dem fekki le pouvoir de Wade te ba léegi fi ñuy waxee nii ku xam rek politique ni muy doxee Sénégal xam ne PS am na jafe-jafe pour jógaat ci loolu nga gis ne Macky Sall bi mu nekkee également président de la République du Sénégal xëy na rêve moo doon jàkkaarloo ak benn opposition boo xam dañuy nekk une opposition républicaine te soo xoolee les premières années du mandat de Macky Sall en tout cas son premier mandat da ngay gis ne amul woon benn jafe-jafe ak opposition bi jàpp na fi Karim Wade yóbbu ci kaso bi tëj dara yëngatuwul mu jóge ci Karim Wade jàpp Khalifa Sall tëj dara yëngatuwul à l'époque da nga daan dégg opposants yi fi nekkoon ñu naan oui on fait confiance à la justice de notre pays on fait ceci on fait cela ma ne leen faire confiance à la justice moom mooy ñi ngi leen di jeexal te yëgu leen ko alors loolu nga xam ne moo yomboon ci président Macky Sall moo tax xëy na mu yaakaaroon ne day am une opposition boo xam ne également bu jugee ci élection présidentielle yu 2019 gagné dans les conditions yi nga xam ne moom la gagné day xëcc ku mel ne Idriss Seck nga xam ne moom mënoon na incarner dëgg-dëgg la véritable opposition teg ko ci wetam
su ko defee am benn opposition boo xam ne dooleem day néew lool mu yóbbuñ ci kàddu yi nga xam ne moom moo ko waxoon moom président Macky Sall ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. xëy na plus simple expression boobu li mu ci déggoon mooy am benn opposition boo xam ne fi la ñuy nekk naan on félicite le chef de l'État pour son élection à la tête de l'Union africaine on nangam ceci on nangam cela bu ko defee gars yi di leen bundu xataal ñu ne yàcc na yasar mais yàlla ak ay mbiram. li Macky Sall xëy na mësul prévoir en tout cas mësul prévoir que ni ascension bii lay jël mooy li ñu tuddee le phénomène Ousmane Sonko et son parti le PASTEF ñoom également Ousmane Sonko et son parti le PASTEF da ngay xool ne ñoom dañoo jàng rek ci li nga xam ne moom moo am dans l'histoire récente du Sénégal mooy ni Ablaye Wade jaar ak waa PS Macky Sall jaar fa ak PDS ensuite jaar fa ak Khalifa Ababacar Sall ñu ne ñoom bu ñu nangoo nekk fii naan opposition républicaine la ñuy def ak on respecte la justice de notre pays on respecte les forces de défense et de sécurité la séparation des pouvoirs nangam fi gars yi jaar la ñuy rek la leen di jaarale mooy arrêté def ci kaso bi loolu commencé xew boo seetloo bu baax bi ñu génnee élection présidentielle 2019 nga gis gars yi ne Ousmane Sonko mi il faut nag ñu jóg ci mbiram ñu commencé di dugal ay affaires mais teewul woon mu jël benn rythme bi jusqu'en 2021 ma jàpp ne man mars 2021 dafa nekk benn étape bu charnière dans la vie politique du Sénégal parce que dafa mel ni mbir yu bari fa la tourner. Pourquoi? Parce que ci la Macky Sall jotee dëgg-dëgg li ñu tuddee test majeur parce que boo xoolee bi ñu génnee 2016 référendum ba dañu def ne il faut donner un statut à l'opposition et au chef de l'opposition xëy na li Macky Sall bëggoon le président Macky Sall mooy am une opposition boo xam ne opposition bu lisse lay doon jox un chef de l'opposition tous les moyens qu'il faut muy tukki di voyager am ay salaire am nangam ak nangam am ay oto yu muy àndal bu dee génn am motard bu koy tijjil yoon wi su fekk fu mu bëgg a dem su ko defee su boobaa moom day dérouler nu mu ko neexee su soxlaa chef de l'opposition woote nga xam ne mën na fee toog heure bu ko neexee mu dem mais à partir de mars 2021 il s'est rendu compte que ni son véritable opposant finalement c'est Ousmane Sonko c'est quelqu'un boo xam ne il a retenu les leçons de ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a jàkkaarloo ak Macky Sall avant 2019 mu ne kii fi mu jaara ñeneen ñi du ma fa jaarale man loolu moo tax boo seetloo dëgg-dëgg à partir de mars 2021 Mame Birame Wathie daf koy wax très souvent que ni Ousmane Sonko avant da doon proposer Sénégalais yi ay xalaat nu mu yaakaaree noonu la yi réew mën a doxee nu mu yaakaaree ne buñ ko falee noonu lay defee réew ba génne un livre mu tuddee solution Mame Birame nee na à partir du moment où moom mi ngi proposer ay solution gars yi proposer ko jox ko comme réponse Adji Sarr à partir de cet instant là ma ne lu bari dafa changé ci réew mi moo tax ñi nga xam ne ñoom ñooy opposé wu ak le président Macky Sall actuellement muy principalement le PASTEF li ñu gëm mooy mbir mi nekkul ci di opposition républicaine mooy jàkkaarloo ak ñoom ñu tuddee ko ñoom gatsa gasta wala leneen noo ko tuddee te li leen ci may doole mooy dañoo am bokk ci benn coalition bu ñu tuddee Yewwi Askan Wi te coalition boobu également ñoom seen bopp la coalition Yewwi Askan Wi ñu gëm ne yoon wi nekkul nañu defoon wala boog na Khalifa Sall defoon Karim Wade def ko mooy ñu jàpp la nga naan je fais confiance à la justice mais yoon wi pour faire face au pouvoir de Macky Sall mooy yoon bi nga xam ne ci la Ousmane Sonko jaar moo tax boo xoolee Yewwi Askan Wi ils épousent principalement le discours de Ousmane Sonko léegi nag nga gis à partir de 2021 lan mooy réponse au pouvoir par rapport à ça la réponse ñu bari dañu yaakaaroon ne bi président Macky Sall waxee les jeunes Sénégalais ne je vous ai compris lim leen naroon jox comme réponse mooy wutal leen am xëy di leen rassurer wax leen ne réew mi am ngeen di problème mais am leen confiance ci état dina ko régler mais la réponse bi ñu leen jox mooy li nga xam ne moom laa gis léegi bi may jóg si di liggéey si fii mooy bu ndaw yi jógee ne dañoo bëgg a manifester la seule réponse qu'on leur donne mooy teg partout ay policiers ak ay gendarmes partout beneen bi mooy lépp loo xam ne dañu jàpp ne c'est une voix discordante jëm ci ay jeunes yu ne ci réew mi moo xam ñu bokk ci parti politique principalement le PASTEF moo xam ñoo xam ne ay activistes lañ ñoom ñëpp seen place nekkatul ci mbeddi Ndakaaru yi mais kaso moo tax soo xoolee jeunes yu bari ci ñoom ñi ngi actuellement ci prison ñenn ñi dem nañ ba ñam ba génnaat ñeneen ñi ñam nañ delluwaat moo loolu nag mooy réponse bi nga xam ne moom le pouvoir bi yaakaaroon ne bu ko defee ak les jeunes sénégalais maanaam tegal leen force de l'ordre yi ba pare ku ci yëngu ñu jàpp la yóbbu ci yoon tëj kaso xëy na dina leen wàññi mais le résultat mooy lan
mooy tey la détermination bi gën a bari soo xoolee ñi génn kaso ñoom ñëpp dañ naan la ils sont prêts à y retourner à partir de cet instant là da nga naan léegi comment est-ce que le pouvoir va faire pour contenir ça et man je pense humblement que ni foofu le pouvoir bi nekkee di commettre la plus grande erreur de l'histoire politique du Sénégal mooy lan mooy ñoom dañuy wane ne léegi force de l'ordre doyetu leen yoon doyetu leen mais il faut que ñoom ñu indi réponse sur le terrain mooy actes yi nga xam ne moom la le ministre Pape Malick Ndour di poser depuis quelque temps muy des actes extrêmement graves mooy su fekkee ne opposition dafa woote ne day manifester Sénégal dañuy wax très souvent que ni am nañ des forces de l'ordre très professionnelles am na sax ñu ci recruter bees jox nañ leen tous les moyens qu'il faut yow nga nekk ministre de la République au lieu que nga ne on a une totale confiance en ces forces de l'ordre là ils vont gérer la situation nga ne léegi ñun on va gérer la situation mooy ñun aussi on appelle à manifester ñun aussi on appelle à faire du gatsa gasta et pour man venant d'un parti au pouvoir venant de quelqu'un qui incarne lu toll ne un nekk ci gouvernement au Sénégal ça pose un sérieux problème li mu bëgg a wax foofu rek mooy ñun waa APR ñun waa Benno Bokk Yaakaar on ne fait pas confiance aux forces de l'ordre pour gérer la situation ñun nous allons descendre dans la rue pour gérer la situation moo tax nga dégg ci ñoom ku naan la way dinañ taal kër diw mais loolu venant d'un parti au pouvoir finalement l'impression qu'on a dans ce pays mooy Benno Bokk Yaakaar est devenu l'opposition à Yewwi Askan Wi su Yewwi Askan Wi programmé dara Benno ñëw ne ñun ñooy seen opposition ñun aussi dañuy programmer dara heureusement que ni les jeunes yi nga xam ne moom ngay dégg notamment ñi ma seetaan démb xaw ma bërki démb à la permanence de la paix ñuy wax doo ci gis kenn kuy génn di manifester loolu pour man dama naan heureusement parce que bu fekkoon ne menaces yi ñuy brandir dañ koy def dëgg-dëgg mooy génn ci mbedd mi bu waa Yewwi dee manifester teere ak apes ñu dem taxaw ne du fi amee jàkkaarloo ak ñoom jiyee ju bari mën naa xew ci réew mi heureusement ils n'oseront pas le faire beneen bi mooy li nga xam ne moom lañ tuddee le recrutement de nervis parce que boo seetloo depuis mars 2021 ñi ngi accuser plusieurs gens du pouvoir que ni dañuy recruter ay nervis pour ñuy xeex ak xale yi nga xam ne ñoom ñoo génn dañu bëgg a manifester pacifiquement ma ne ñiy def loolu man dama jàpp ne amuñu culture politique wala boog duñu lire Sénégal li fi xewoon parce que li xewoon Sénégal depuis année 60 yi ba léegi ñun ñi fekkewuñ ko mais suñu ay lecture rek moo ñu may ne lii di xew nii soo doon xool l'histoire politique du Sénégal di nga comprendre lu bëree bëri ne lii gouvernement wu Sénégal def lii waa APR def lii waa Benno def c'est pas la bonne réponse d'ailleurs je me dis quelque part que ni ñoom Pape Malick Ndour bu ñu amoon jot un peu di lire ku mel ne journaliste bu mel ne Pape Sadio Thiam di lire rek texte yi muy bind war a ngay dellu di liiraat livre ñu mel ne ñoom Ousmane Camara mémoire d'un juge africain liiraat ku mel ne Abdou Diouf ses mémoires liiraat ku mel ne Abdoulaye Bathily wala sax nga lire Mamadou Dia di nga gis ne Sénégal bari na lu fi xew actuellement dama naan graine ya ñu ngi ko jëmbatoon booba ñun juddooguñu Mamadou Dia jaar fi ñeneen jaar fi ñu faagaagal leen et d'ailleurs booy xool ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd souvent ak ñun tuddee ay lutteurs suñ dee meeting nga gis ay mbër ñëw boo xoolee l'histoire récente du Sénégal da ngay gis ne Ablaye Wade ci boppam bi mu nekkee opposé wu di nekk opposant mais waa PS ay mbër lañ daan wut di ñuy ànd ak ñoom di jàkkaarloo Ablaye Wade di xeex ak ñoom ñëpp ñi ngi fàttaliku xeex bu metti bi nga xam ne moo amoon fii ci Ndande dans la région de Louga département de Kébémer waa PDS dugg fa Ablaye Wade ak ay nitam ay mbër ñoo doon xeex ak ñoom ba ay xeex yu méttee métti ñi leen recruter woon bëgguma tudd seen tur parce que ça appartient à l'histoire maintenant ñu ñenn ñi wuy ji nañ seen borom yàlla na leen yàlla yërëm ku mel ne le doyen Dramé bi bokkoon parti démocratique Sénégal très souvent daf ma koy fàttali soo demee Fouta dañ lay nettali bi Ablaye Wade di ñëw dëkk bu mel ne Ngidjiloñ xeex yi fa amoon ay mbër ak ñu yor seen i jaasi ñu yor seen i yet ñu jàkkaarloo waa PDS yi xeex yu métti li tax may fàttali loolu mooy loolu ñu doon def ak waa PDS est-ce que dafa wàññi dara ci détermination ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak Ablaye Wade pour yóbbu ko au pouvoir du tout bien au contraire ndaw yooyu ñoo ànd ak moom di ko gunge di xeex ba Ablaye Wade dem au pouvoir en 2000 donc le fait tey
ngay dégg waa APR yi waa Benno Bokk Yaakaar ñu naan dañuy recruter ay ndaw yoo xam ne ku leen dóor ñu dóor la ku leen màtt ñu màtt la ku taal seen kër ñu taal sa kër ma ne ñii buñ doon lire tuuti rek l'histoire politique du Sénégal dinañ xam ne c'est pas ça la bonne réponse et que malheureusement tey soo xoolee li nga xam ne moo nar a xew terrain ACAPES ci kanam ak jàmm di nga gis ne menaces yi bundu xatali xoqatali jàpp nit ñi yóbbu prison jàpp nit ñi alkaati yi di leen dóor ay parfois sax ay nervi di dal seen kaw du wàññi dara seen détermination bien au contraire man dama yaakaar ne jot na le président de la République du Sénégal muy le président Macky Sall moom ci boppam mi nga xam ne sénégalais yi moom la ñu fal moom moo nommé ay nit mais nit ñooñu kenn falu leen moom rek la ñu fal et c'est le seul qui va devoir rendre compte que moom ci boppam mu xool les jeunes sénégalais ne intéressé wu ma savoir kan moo far fii kan moo far fële intéressé wu ma savoir naan ñii ñoo ne ci internet bi saaga ñii ñoo ne fële je regarde simplement je dis tous ces jeunes là c'est des jeunes sénégalais man maay seen président de la République quelle réponse je dois apporter à leurs revendications d'ici 2024 parce que au-delà de 2024 je crois que amatul benn réponse muy joxe te ces réponses là am na ndaw su koy wax bërki démb bi ci gën a yomb mooy dire aux jeunes sénégalais que ni dinaa respecter sama kàddu respecter sama kàddu mooy lan mooy je serai pas candidat à l'élection présidentielle de 2024 te loolu mooy li nga xam ne c'est le minimum qu'on peut attendre du président Macky Sall je serai pas candidat à l'élection présidentielle de 2024 pourquoi parce que man maa waxoon sénégalais yépp ne leen mënuma nekk candidat man maa bind ci constitution wu Sénégal ne ku fi def ñaari mandat yu tegaloo da nga war a abale gis nga loolu bu amoon nga gis ak dal gu baree bari ci réewum Sénégal beneen bi mooy prendre engagement jël toutes les garanties qu'il faut pour que tous les Sénégalais qui le désirent ak noo mënti tudd ak foo mënti bokk ñu teg la dans les conditions de pouvoir participer à l'élection présidentielle ñu def ko ci jàmm ak salaam mais li nga xam ne moom moo démarré ci réew mi nii tant que waa Benno Bokk Yaakaar ak seen njiit wuti wuñu candidat bu dul président Macky Sall man gëm naa ne du dem tant que ñi ngi naan diw danañ ko nu ñu koy waxee sax galgal tegal koy ndigg sërëx ba du bokk ci élection yi gëm naa ne réew mi ak dal du fi am tant que ñi ngi continuer yaakaar ne la police la gendarmerie la justice mën nañ régler le problème en arrêtant de jeunes sénégalais di leen envoyer en prison pour sur des périodes yoo xam ne kenn xamul kañ lay jeex yaakaar naa ne ça règle pas le problème te man à chaque fois ma am occasion seetaan télé wala ma diglu rajo wala ma seetaan les sites internet laa gis nit ku génne prison ñu jox ko micro laaj ko lan la dund en prison dama naan kii lii du wàññi dara ci xeexam parce que la mu fa dund tey la koy gën a gëm et mieux da ngay gis sax ñoo ci xam ne génn guñu prison mais boo amee occasion dem seetle wala nga gis ku leen seet li ñu lay wax mooy ñi ne ci biti nañ gën a jàpp suñ génnee fekkaat leen ci combat bi ça veut dire simplement que ni la prison n'est pas la réponse aux exigences de ces jeunes-là la prison les arrestations constituewul une bonne réponse aux exigences de ces jeunes-là et la bonne réponse tey kenn yorewu ko ku dul le président de la République du Sénégal muy président Macky Sall du justice du gendarmerie du police du keneen te il est temps je crois pour man il n'est pas encore trop tard que moom ci boppam moom le président de la République mu faat njabootam xam ne 2024 soreetul et que Sénégal li mu soxla mooy dem ci ay élections yoo xam ne ak dal da ci am te dal yooyu man xëy na je me trompe mais la condition sine qua non maanaam bi nga xam ne mënul ñàkk te buñ ko régler ak dal am mooy clairement le chef de l'État le président de la République du Sénégal muy le président Macky Sall respecter li nga xam ne moom la diggoon Sénégalais yi wax leen ko ñuy dégg wax ko bitim réew ñuy dégg dem seeti ay xalif généraux fii ci réewum Sénégal wax leen ko ñuy dégg mu respecté ko bu ko respecté rek Sénégal ñu nekk ci jàmm ak salaam continuer dem defi leneen alors xam naa ne fii ak ay simili yu néew manifestation ba ca ACAPES ca Parcelles Assainies dina commencer su ko defee ñu ànd dund ko ak yéen également je crois y a l'émission Keppaar qui va démarrer bientôt encore une fois ñuy jéggalu bu baax a baax am na lu bari luñ prévoir woon waxtaane tey mais dog-dog bi nga xam ne moom moo ñu dal jël peut-être ay minutes yu bari xaw tax sax ñu perdre un peu le fil ñu ciy jéggalu baax a baax di leen jox daje incha allahu rabbi bu talaata ak jàmm ñu dajewaat fii di ñaan yàlla que ni semaine bi dinañ ko passé ci ak dal ci respect des droits des uns et des autres
justice bu équitable su ko defee réew mi ne ci jàmm ñu mën a ànd di continuer di waxtaan yu mel nii ak yéen ni ñu ko diggee woon ñu ngi jaajëfal ñi doon gunge ci technique bi. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné